sëñ bi dama ne ko say tànk. ah waa sëñ bi man de sëñ bi samay tànk jaaxale rek ko waral parce que am na loo xam ne bëggoon naa nga dimbali ma ci loolu indi ma ci ay leeral parce que commencé naa traumatiser sax sama bopp bi ndax sëñ bi ku ne xam nga ni dee méttee ak liñ ci wax yëpp ñetti fan yi bàmmeel ak guddi gu njëkk ci biir bàmmeel comme ni ko Serigne Sambay di waxee guddi gu njëkk ci biir bàmmeel maanaam ak yeneen nga nekk ci biir bàmmeel bi di la naj malaaka fekk la fa dóor la mbolda boo xam ne nee nañ meew mi nga njëkk a nampay génn ak yeneen nekk ci biir bàmmeel sax di la fa fekk jiit jaan mbugal bu ne di la fekk ci biir bàmmeel te ba pare tamit nga war a jéggi siraat maanaam liñ ci wax noonu yëpp métti gi métti bu bari sëñ bi wax ñu ne Sénégalais nag ku dee da ngaa noppalu man ban noppalu la ñuy wax est-ce que du dépense beeg yooyu noonu. ah wala wax jeeg yooyu noonu. booy seetlu naa lay waxu dee rek nga may seetloo. ko la xam naa ni fi gëj a ñëw moo tax seetlu ma la waaye boo fi ñëwatee sax dama lay génnee kër gi jóge fii. jégalu si bu fi ñëwati de. waaw am na nu mu demee sax dama lay yàq. waaw est-ce que xam nga ni ma taxee di wax ak yow nii vidéo bu doy waar laa yor ban genre vidéo. booy vidéo ndaxte laa yor boo xamante ni kenn gisagu ko ci Sénégal vidéo bu yéeme ndaxte loo mel ni woykat. mii way nii bu vidéo bu doy waar laa yor nii may wax ak yow nii wala loolu ban genre vidéo la war a doon Ahmad. te yow su ma la waxee war nga ma gëm gis nga li ma la waxoon ci la seeti waale bi ne la Sidy Diop bu ci duggee day tëgg la 3 pari na door fa bi nga xëyee la 8 loo gis waaw loolu moom gis naa ko parce que dégg naa sax ngas ka mooy promoteur bi. dèjà loolu laa la bëggoon a leeral rek loolu moom leer na moom yow koy say wax moom. c'est ça say wax moom say day moom day bëgg nga def naan leen na ma jaaxal. loo war a yor ci ndaxte loolu laa xamul lan la war a doon. booy gis nga ndaxte dafa dem ba maanaam dafa xeeb li muy dund fii li muy dund fii Sénégal ba dem ba ressenti ni maam li muy dund fii da maam xajatul fii quoi mu dem au niveau international ci ñeg yi la ndaxte dem léegi fa la féete fa la ne maanaam yow bu ma la déggee ndaxte nekkatul fii Sénégal jamono ji non non ñu ngi au niveau international ci ñeg yi fa la nekk instant di def ay affaire yu doy waar lu dee daal expliqué nii Ahmadou kon vidéo bi nga yor ci ndaxte vulgaire na vidéo bi moo doy waar non vidéo bi na la ko yàlla nëbbu non bu ma ko wan xoolal vidéo ba pare li gën a garaaw mooy booy bi mu ci àndal nii booy bi ñag la booy bi Côte d'Ivoire la dëkk ñag la gis nga li wala bu vidéo bi kenn gisagu ko kenn booy da ngeen suñu ñaar na dégg nga kenn gisagul vidéo bi yow vidéo bi nga may wax bii laa lay wax vidéo bii laa lay wax vidéo bi démb di joxe saa dugal na ko ak abaan na stress ak yeneen gars yi xale bu góor bii nga naan international la ak ñag la waaw BM boy la feccukatu mi yaa gisee la si kii sama boy la non sa xam nga booy BM boy la xam naa ko bu baax mais vidéo bi nga mën a wax yow ci ndaxte waaw bii rek vidéo bi laa la wax de aboo de mais booy isa amul lu muy waaj tamit parce que da ngaa mën a xel lu nu wax nga ne yaa ko xam tax xamoo lu nu si booy laat waaw booy yaa ngi waxu de foo jëm ni Kër Mbaye Fall laa jëm dafa kon Mbaye Fall sama wërsëg laay jëli waaye booy wërsëg bi ñu koy jëlee sama wërsëg 8 heures la waroon a ñëw te 8 heures 1 minute moo jot dama koy dem jëli ji ko booy defal naa déglu ma booy wërsëg kenn du ko forcé par force nag dama ciy jot benn wërsëg bu desoon ci àdduna bi man maa koy jël te yàlla bu téyoon wërsëg yi ne du ko séddale ma doon kii séddale wërsëg yi wala wax ji muy wax ay wërsëg kenn du ko forcé ayca kon ay fiñaak ngeen dëgg la ayca ay ignorant ngeen man ay wërsëg ayca mi ngi noonu mi ngi noonu foofu la wërsëg baa ngi noonu merci waaw booy classement am na ban genre classement booy xoolal lii booy sànq série bi ci daanu la gën a jege booy ko jugaat bàyyi li ngay wax ah mais gisoo ko ni booy maison bi dërëm néew fa ci xaalis booy te booy acteurs yi ñu ngi laaj seen xaalis booy yaa ngi booy yaa ngi laaj sama yaay enveloppe bi 200000 moo si ne te man 600000 ngeen ma war a fay te fay nga yeneen éléments yi bàyyi ñu la moo tax loolu booy da nga may comprendre affaire yi ci man la gën a métti dama njëkkee ci ñoom mujjee la ndax su ma njëkkee woon ci yow mujjee leen rek du ma yegg ci yeneen bërëb sama neewul ci loolu may naa quelques jours sama xaalis dinaa si jot naa lu leer nag sawaay 6 mois lañ waxante woon contrat bi 3 mois ngeen ni dañoo dee te blessure rek lañ waxante woon boo leen xamee du seddee noonu si yéen rek baax na booy gis nga ma lay wax instant kay booy arrêté rek instant série bi arrêté rek te série bi bu tëbee tëb arrêté rek yeneen maison production yi dañ ñaan booy ñoom manqué xaalis loolu la ñuy wax dañ naan booy yoratuñu saa booy dañ nelaw te gisoo tamit ñu ne état bi da ko arrêté ak yooyu ah mais si ban motif loolu lañ def ba état bi arrêté ko xanaa dañu am motif bu ñu ko arrêté saa booy on est foutu maman dafa voyagé woon de ci séquence bi passé waa mais ñëwagul woon de ñu giseegul de
séquence bii di ñëw na ñëw bu ñëwee ñu jëm ko selelu sexe rek bu ko defee ñu ne état bi da ko arrêté parce que suñu religion nanguwul loolu quoi dañ ko selelu sexe ok jaaxal naa ne ko nangul bu dee loolu dafay waaw am na ma rawul mu bañ ko de li si kees gi dañ ko xëpp ci kawam rek nga xëpp ci loolu rek bàyyi daf ko jaral si mais booy loolu rek nga am ko muy dee yow série bi deewagoo ci de ah mais yaay jug maa acteur principal bi maa acteur gisoo tamit nga tuité porté malade booy est-ce que xam nga le 3 janvier bi dafa nar a garaaw ah mais si booy le 3 bi dafa nar a garaaw te man li ma ci neex mooy artiste invité yi ñu ciy tudd non man loolu gënul doy waar ci man de man ngas ka fi mu tibbee moo gën a doy waar ci man non yow ngas ka beneen niveau la de pari na door paa pari xool loolu fu ko xel di xalaatee da ngaa dof si diom nar na ko toj booy mais nag booy naa la wax dara booy yaa ngi seetlu xale bi booy booy gisagoo dara mais booy est-ce que ñëpp a yem ñëpp a yem ko ci doxaan mu wàcc yow xanaa xamoon ne yaa ci mois de décembre waaw wax nga dëgg waaw loolu dañuy booy wax nag nga dëgg décembre lañ nekk de mais booy kii nuru ma ñooñu de booy loo mën a dawal kii de boo ko fekkee fii léegi ne ko damalaa mu ne la maala sa damalaa bi lay fël rek ne la maala boo koy doxal muy cëpp bàyyi nga wax lan war naa ko fekk foofu xoolal may ma tuuti ma jim koo seddu rek dama koy sax enregistré seen ba ñu dugg papa nga booy xool xale bi doxal muy cëpp baax na mais booy may ma ñëw enregistrement kay laa lay indil enregistré xaaral ma ñëw ba ñi maa ay ci ñoom booy wóolu nga sa bopp de ça va soxna si waaw ça va bien. yaa ngi si jàmm ça va alhamdulilah. ça va très bien ça va. mais wax naa gan nga fi non duma fi gan. ah doo fi gan non non. dama la xàmmewul ci koñ bi ma gis la nga taxaw rek xanaa oto ngay xaar waaw oto lay xaar dama war a génn. ok wax nga dëgg moom lay xaar nii. mais est-ce que xam nga ni yaa ngi leeral koñ bi ah merci beaucoup. macha allah koñ bi fi mu toll nii moom yaa koy leeral merci beaucoup bàyyi yaa tooñ ngi mel ne tàndarma weeru koor ay yow bàyyi tooñ waay merci. yaa ngi neex teg ci ah macha allah yaa ngi neex wallaay yaa ngi neex mais yow est-ce que ça va. ah ça va pour lan lan la yaa ngi neex dama sikk ay affaire yaa ngi neex. non mais terme la rek déedéet bu ma waxati sa yooyu sekkuma ko ak yow. nga xulleeku ni mel ne lu may bañ a wax ak sa bopp bu sëkk bi yéen lu tax ngeen mën a exagérer te yabaate. non bul wax loolu soxna si ma ne tege sa gémmiñ laa la damay dama lay may riir ci koñ jógel fii. mais est-ce que mën naa am ma ne nga dégagé bala maa yuuxu. dafay nga mel ni xuusmaa ñàpp ni dégage. xuusmaa yabaate ba bëgg a dee. ñu ma énervé loo. non yow naa la woo yàlla xam na du ma la tayle dégg nga yàlla boo ma tayle ma ne ko du ma la tayle de booy booy dama leen seere nga ko de lan lu ma la waxoon booy ci décembre lañ nekk wuy fii mais ma xool enregistrement bi non enregistrement bi nag xam naa bi may jël numéro bi la daggaale ah jëloo non jëluma ko moment bi may jël numéro xam bu ma gis si enregistrement waaw nga dëgg mais noonu bu dee seere nga ko rek garawal booy non bañ a gérer booy teg ngeen nii man kay li ma metti mooy enregistrement bi ñëwul si parce que gis naa ko muy wax mais moom loolu moom bay joxañ di tàng kii def non nag moment boobu nag gàllem la ma doon expliqué rek parce que gàllem daa ruqe quoi ok nee na moom gàllem dafa ruqe moom la ma doon expliqué di sànni loxo yeeg yooyu ok si maa ngi mu xaw a doxee décembre bi booy yi kay moom non si booy dañuy yomb dañuy disponible waxoon nga ko de mais booy damay xusma ñàpp dégg nga xusma ñàpp Ousmane ñàpp amee booy waaw booy tànn naa mais ba léegi noonu lay def ba li nga wax ba léegi noonu lay def xaar bësaatal ma xool bësaatal ok waaw booy bësal bu baax bësal booy grand naka mu waaye sant oto bi lan moo sikk waaye oto bi dañoo ñëw ba fii mu fay xaw ma dafa am problème variateur xaw ma ah day tàq di fay waaye day tàq di fay waaw ah ok ma xool yëkkati ndax yàlla nga mën di see dimbali ah ok amoo leen fi ndox xaar ma ni ndox xaar teel ma ni ndox sa waay gaawal tuuti foog nga yëpp ko si mécanicien parce que je pense que boo leen ko bàyyi oto du gaaw a tàq ah ne ndox mi ngeen naan pour lan la non dama moroon di ma ne xaawa ñaan leen ndox foog nga yëpp ko si mécanicien waaw booy booy xaar naa la ba sonn nu mu demee noonu booy problème am na de booy ban problème ati booy booy borom kër gi borom maison bi waaw nee nañ nañuy génn gàlle parce que bi mooy 3 mois fayuñ ko xaalisam te wax na dëgg booy 3 mois fayuñu ko mais nag booy pa bu ma wax loolu ñun amal nañ ko fi ay avance ah mais bien sûr mais pas dafa seetlu ni booy temps yi ñun tourné tuñu est-ce que nekkul mooy ñëw sax non du moom de ki doom bi xoolal paa bi nee na seetlu nañ temps yi tourné tuñu paa bi dafa mel ni dañ ko wax da koo seetlu
Ça on est foutu boy. Paa wax na dëgg parce que bu gisee ne tourné wuñ dañ naan booy yi fay ñu ma sama xaalis C'est ça. te kanam la jëm. C'est ça. mais booy yow pourquoi pas bu mu jiitoo ci kër gi. nga nekk fi action on tourne action saale sax pour paa bi yaa xam ne ñun ñu ngi liggéey. maanaam ma ci biir gaal naan action ça tourne coupé affaire waaw mais su ma ñëwee sax ma aw la. mais nee naa la boy paa bi daa gëmm mais nelawul de. paa bi day seddu nee na gis nañ tay kenn dugatul si gaal yi. paa bi nelawul de. boo amee xarit sax yoo xamante ni dañ leen di invité ñuy dugg ko génn sax booy ba tey loolu saale la. waaw mais ba tey encore tamit paa bi day seddu bu série yi génn da koy seedaan loolu il faut nga bàyyi ko xel. waa léegi kon lu ciy pexe. bon xanaa leen am naa benn sponsor boo xam ne joxoon naa ko heure léegi. mi ngi ñëw. waaye teg nañ ba pare xaalis bari la mu proposé pour sponsoriser série bi. ok loolu dil la. dil mais benn dil la moo si nekk benn jàpp. nee na nan la maison bi tur bi dafa ma laaj tur bi tax ma rek amaguñ tur. waaw xanaa ne ko dañuy soog a tàmbali la. ah mais si wax naa ko mais dafa ne foog nga am tur. mais nag sponsor yi moom boo amul tur moom bu ñu la nangoo jox seen i matériel ak yooyu seen nee na bëgg xam tur pour yóbbu ko Sénégal affaire yooyu. pourquoi pas Mawti production parce que boo xoolee série bi ñu ci dee bëri na. Mawti production. ah mais Mawti production day dem. série bi bu ñu tàmbalee ba léegi gars yi dañuy dee de. si wala Mawti prod. non Mawti production mooy baax. moo gën a baax parce que da ngay maas sax production bi. moo ñëw ni mi ngi ñëw. ah moom mais affaire yi séquence bi ñëw na cool monsieur Guèye. Siyaar jàmm alhamdulilah naka liggéey bi. sant alhamdulilah yaa ngi jàmm. Ladzo monsieur Guèye Laat. monsieur Guèye. mais macha allah maa ngi gis liggéey bi. merci beaucoup. yéen jàmm baax sant alhamdulilah sant bu baax a baax. man nag sa waay Bamba déggante nañ démb. dëgg la li nga xam ne mooy seen maison production bi. dëgg la waaw man nag intéresse na ma quoi. parce que tamit ay produits yoo xam ne. dama bëgg di jàllale samay produits ci seen maison production bi. dalal ak jàmm. alhamdulilah sa produit moom boo ko indee fii. dinañ la ko jàllale comme noo ko bëggee. waaw si lu ñi leer fi jot a ñëw boo leen laajee réccuñ ko ba léegi ñoo topp suñu ginnaaw di daw. lu leer mais ñun nag nekkul n'importe qui la ñuy jël. moom nag sama waay la. te ci kër gi la bokk. kon nag duñ la ko bañal. mais maison bi nu mu tudd sax moom. waaw maison production bi nag Mawti production la tudd. c'est bon. merci monsieur. macha allah Mawti la tudd. macha allah programme naa benn sec boo xam ne. voilà comme par exemple. comme ñu waxoon yombalal liggéey bu c'est bien merci monsieur. merci jàmm ci yow. à la prochaine incha allah. xam naa séquence bii di ñëw incha allah nañ tàmbali liggéey. ok tegal na ma lépp. merci beaucoup jërëjëf merci monsieur Guèye merci jaay monsieur. jërëjëf. monsieur Guèye monsieur Guèye. waaw man maa ngi nii si boppu koñ bi. sànq de yaa naan ma ay bopp koñ fii dama xam bopp koñ. yow fan nga nekkee. man daal maa ngi nii jardin laa fi gis mais bopp koñ moom xaw ma fan la. wala xam na def xoolal ko passe téléphone ma mën a wax ak moom. xaaral ma jéem a laajte fii. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. ça va soxna si. dama ñëwoon ba fii réer ma dégg na ma bëggoon la jox pour nga expliquer ma. ah ok d'accord pour moo tegtal la ko quoi. alors waa sëñ bi naka mu. waa sa waay. waaw xoolal kooku ci man la jëm si man maa ngi nii ci boppu koñ bi. ah yow yaa ngi ci bopp koñ bi ah. mu bëggoon nga expliquer ko mu ndax mu mën a ñëw. waaw xam naa waratul sori de parce que man maa ngi nii ci dënnu koñ bi ci côté xol bi yow fa nekk ci bopp bi yaa ngi ci bakkan bi wala nopp yi. dégg mu. yaa ngi ci côté bakkan bi wala nopp yi ou bien. chut mi xoolal ki li muy wax. ah paataan ma ko baax na. ah d'accord xoolal kii yaa ngi ko jox téléphone muy wax ay waxu bopp ay koñ bu am dën nag yu kenn xamul kii sa wér na. waaw man loolu ma jaaxal ji. waratul sori de. waaye yow gën a koñ day am dënn ki nopp. ah déggoo li mu wax nee na mu ngi ci bopp bi. ma ne la waxin day gën la laaj. xanaa déggoo tontin bi yow. toogal foofu naan ma ay bopp koñ dënn koñ ak. ay may ma yow xamoo bi nga jëm yàlla nga réer sax. yaa tay la de. allahu akbar booy. waaye gars yi la. dem na booy laa dal ci lu neex dem. sa tët. dem nga dal ci affaire ba pare kii woo ma. non mais dolo mais dem booy Moussa Ndiaye ma doon jéem a ruube quoi mais man lay jéem a indi seetaan mais dina ko tegal lu métti. le benn kil bu leer buy waaj a ñëw. na la ñëw nii ah. nii waaw bi am naa ko. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. waaw mais Ladzo. Amadou. naka taw beegi. lépp jàmm. lépp jàmm ah. daa mel ne xamee woo ma de. waaye xamee ma loon gars Naas kay. ana mer. ñu ngi si jàmm. mi si jàmm ba. Naas kay. taw beegi. ah jàpp teelaat. jaay waay. teelaat. déedéet. non mais nag booy dëkk bi dangay jaxasoo. man boo dëkk dama say jommi léegi surtout taxante bi ak tekkante bi. xale yi ndaw di sëy ñëpp dugal ci seen làmmiñ. tekki. tekki moom amagu ci bopp ba tey gars yi dañuy takk da nag. nga naan yéegagoo ni tekki am na. booy waxu. waaw booy gis nga kii nuyuwul sax. Booy mi ngi dem est-ce que yàkkamti booy kii nuyuwul sax. ñu war a yàq déglu dem nga woo. ah loolu nga gis. demal kay demal. sa waay li ngay forcé nii arrangé wu ma de. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. amul woo ma kii mooy. booy kii booy sa taxul. lan la fexe. waaw di ko yuuxu dégguma.
mais booy man mi taxaw fi sa déggu ma li ngay woote yow doo ko woowe. non xam nga vent bi nii la jógee bu may woote ngelaw li ne la lay yóbbu wax ci. ah mais soxna si nga baal ma mais xale bi mool nga lan moo sooyoon ci sama moolaay. ah dafa aay damaa xam ne sa bàjjen naxu la rek. sama bàjjen bu ma naxee bu ma naxul lan moo sa gat. maa ngi jégalu. lan moo tax ngeen soof te rëy gat jigéen bu leen romb ngeen ñiit ko ba ci kaw ba ci suuf. ay doyul ma romb la nga ne dangay wax. baal ma maa ngi yow jégalu. soof nga waay sa gémmiñ bu tooy beeg sa mbaxane bi di mel ni pot sambu naan xoolal xam nga lan laa la yëgal nga njëkk tey na mujj tey ma romb la nga may tudd wala ngay wax ci man. maa ngi jégalu maa ngi yow jégalu. soof nga waay sa gémmiñ gu tooy beeg sa mbaxane bi di mel ni pot sambu ay ja xoolal nga njëkk tey na mujj tey ma romb la nga naan ma soxna si moo ngaak moo loo dootul amati dabaate nga torox sa ñaari pied gauche yi. nga ni ko. maa ko tooñ de. maa ko tooñ de. gërëw bi nii na dama mool. comme sama bàjjen daa muy ko sama wax na dëgg nag kii saxarut de maa jékk kay ci xale. soxna si baal ma de lii yëpp maa ngi ko yóbbee baal ma de mana de laat ah sëñ maa ngi lay siyaar naka tey baam nga jàmm sant bu baax a siyaar baax naa la wér a wér saa delloo siyaar la baalu ak bu baax a baax ci tabaski bi baal naa la ndax boo xoolee magi jëmm lañ dëgg la seytaane moom fu mu xaju rek lay dugg ndax ren ji boo xoolee xuloo nañ xuloo boo xam ne man dem naa waxtoo xam ne wax dëgg yàlla jaru ko woon matew ko woon jaru ko woon matew ko woon loolu waral ma seetlu si jàkka ji rek xaaral ma daw loo mën a am baalu la ak dëgg la di la baal di la ñaan nga baal bu baax a baax a baax di la wax ni nag di fi jot a weesu ci at mi ñu génn di jàppante boo xamante ni mënoon naa ñàkk mënoon na ñàkk moom waaye nag da nga wax boo xamante ni ndaw na loolu ci dégg-dégg waaye baat bu rëy la muy baatub doomaraam di la wax nag baatub doomaraam man nag café moo ko dëgg la mais nag man tamit xoolal nga baal ma xam nga moom aw ma problème mais boo xoolee baat ba nga ma wax la doomaraam yooyu man café waaye xaadim ñetteel xuloo lay indi man daal fi ma mën a yem mooy mbirum doomaraam café moo ko dëgg la foofu laa mën a yem amul benn problème mais yow it de baat ba ma waxoon muy féeg bu ma ko waxatee ma wax la doomaraam de bu ma la waxaatee féeg nga ne ma doomaraam wallahi man la doomaraam nga loolu moom aw ma ci benn problème wax ma ne woon féeg léegi déggaat mu nga doomaraam féeg doomaraam féeg doomaraam féeg doomaraam nga féeg doomaraam nga waay seet leen si mbokk chrétien sang xoolal baal leen li ngeen def waaye jàpp leen si ngir yàlla xoolal billaay dimbali leen ñu rek baax féeg déet non doomaraam